أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi leen di nuyu islam di ñëw ak yéen ak ci xasida gi nga xam ne moo lañ doon leeral xasida Sëriñ Daaru Asan Njaay radiyallahu anhu ñu ñaanal Sëriñ Abdou Khader Njaay xalifa Sëriñ Daaru Asan suñu borom may ko gudd fan ak wér ba defee incha allah ñi dikk ak yéen fi nga xam ne fi leen taxawoon keroog démb muy xaysun karimun naqiyun naasixun warexun nafxun nafuuxun mafatixul xuyubaati mun a xaysun ab taw la karimun bi aji tedd naqiyun bi aji sell naasixun ku aji laabire warexun ku aji sàmm nafxun di njëriñ nafuuxun bu di ab jëriñaakoon mafatixul xuyubaati di caabi xëy buy mu ne Sëriñ Tuubaa de nu la ko misaale mooy daa mel ab taw la boo xam ne ab taw la moom Seexul Xadiim mu ne ko misaale mooy xéewal daal guy wàcc ñoo xam ne taw xéewal la wa anzalnaa mina samaa'i maa'an mubaarak wàcc nañ ci asamaan ndox mu barkeel mu ne moo tax na Sëriñ Tuubaa ab taw la ñu ko misaale waaye tamit karim aji tedd la moom Seexul Xadiim naqiyun da ko set la te sell te ragal yàlla naa si woon tamit ab labir waa kon maanaam képp koo xam ne dikkee ci moom di sàkk an nasiha rek bu dikkee da lay labiré mu Seexul Xadiim radiyallahu anhu warexun tamit teg ci mu ko sàmm la nafxun njëriñ la moom it moom Seexul Xadiim nafuxun di ab jëriñaa kon mafaatihul xuyubaat mooy caabi xëy bi mooy loo xam ne suñu borom nekkul ne n'importe qui la koy xamal waaw da ko mooy lu nëbb ci fa suñu borom nga xam ne ay ñenn ci jaamam ñoo xam ne moo leen ko jagleel rek ñoo koy xam Sëriñ Tuubaa nag Sëriñ Daaru Asan neen Sëriñ Tuubaa nag moom mooy caabi xëy bi xawsun kafilun mujirun zahidun zanadun kanzul masakini man naahul maramaati mu ne xawsun aji dimbali la kafilun aji yare la mujirun aji xetlee la zahidun ki aji dëddu zanadun ki ab béeruwaay kanzul masakini mooy koomu miskini man naahul maramaati mooy joxe càkkutéef nee na Sëriñ Tuubaa ab dimbali waa kon la waaye tamit ab yerekat la ma Seexul Xadiim ki ñëw ci moom rek da lay tërbiya ba nga tegu ci yoon mu jiru ab xit la waa kon la tamit zahidun ku dëddu la moom Seexul Xadiim zanadun ab wéeruwaay la mu ne kanzul masakini nee na mooy maanaam mooy koomu miskin man naahul maramaati mooy joxe may yi moom Seexul Xadiim radiyallahu anhu mu ne awunun alimun naqiyun naasihun xusamun ximmal aramini dafaaxu raziyaati mu ne awunun ab dimbalaa kon la alimun ku aji lewet naqiyun ku aji set naasihun tamit ku aji set xusamun di ko tabe ximmal aramini nee na mooy wéeruwaay way ñàkk yi dafaaxu raziyaati mooy dàq ñaaw téefi nee na Sëriñ Tuubaa ab dimbali waa kon la waaye tamit ku lewet la moom Seexul Xadiim ku lewet la mooy koo xam ne am jukki yaaram day jéggee di jëlale waaw te lépp lu xamal nit ci lu baax mu wax ko naqiyun maanaam ku set la te sell naa sewoon tamit ku set ku samul di ko tabe ximal araam yi nee na mooy wéeruwaay way ñàkk yi daf faaxu rasiyaat mooy dàq yéen ñaaw ti asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu taxaw foofu